asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal mbokk yi tey dañ leen andi la liimaay gu am solo ko koy saxal di def bala ngaa tëdd yàlla dina la musal ci seytaane, yàlla dina la musal ci deegu bette, yàlla dina la musal ci sàcc, yàlla dina la musal ci xeeti génn yu ñaaw yépp nelaw ci jàmm. yow mbokk mi seetaan bala ngaa tëdd def ñaan gi na nga def ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim ak benn bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn wala pen na nga def suratul fatiha su ñeenti yoon noppee nga jàng suratul ixlaas ñetti yoon noppee nga jàng subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim loolu nga wax ko ñeenti yoon noppee nga astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi loolu nga wax ko fukki yoon boo noppee nga jaxale ko ni allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuri salam, allahumma salli ala miftahi daari salam, allahumma salli ala safii jamii lana loolu dama wax ko fukki yoon ba noppee nga daal di def raayoo daal di tëdd. mbokk yi ñaan gi am solo go yemu rek ci di la aar ci booy tëdd, waaye ay tuyaaba yu bare yi ci biir ñaan gi nekk na ci kitaabu xurratil ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni. moom dafa wax ni ñaan gi képp ko xam ni saxoo nga ko mel nga ni ku jënd kër ci àjjana nga xam ni kër goo xam ni yaa ko moom da ngay ñëw rek tijji dugg, mel nga ni ku jënd kër ci àjjana. loolu la kitaabu xurratil ayni wax. nañ ci suñ sàmba yi tam wax ni ku saxal ñaan gi mel nga ni ku saraxe fukki dinaar, mel nga ni ku goreel juróom-ñaar fukki jaam. kon loolu rek doy na njëriñ. ñaan gi nag muy ñaan goo xam ni ñaan la gu am solo te itam jafewul. képp koo xam ni saxal nga ko itam dina yokk sa wërsëg. kon mbokk yi ñu bàyyi xel ñaan gi bu baax a baax te di ko saxoo def. ngeen partagé vidéo bi ngir ñeneen ñi ko jotul mën cee jot, mën cee jariñu. bu leen fàtte abonné bu ci chaîne bi. ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dox daje baneen yoon incha allah. jërë ngeen jëf.